أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a lekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu waxtaanu koor gannaaw ba ñu leen ndokkeele bu baax ci fukki fan yi nga xam ne moom la ñu nekk muy fukki fan yu mujj yi ci weeru koor di fukki fan yu bari ay ngëneel lool luñ ci mën a yokk suñuy jaamu yàlla nañ ci góorgóorlu bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool ba daana ci yokk ay jaamu yàllam fukki fan yi mujj ci weeru koor mbokk yi sunu waxtaanu tey nag ñu ngi ko joyal jëmale ko ci xuquuqul jaari maanaam bu ñu waxee loolu moo di àq yi dox sa digganteeg say dëkkandoo àqi dëkkandoo muy lu am solo loo xam ne nag jullit bi waxtu nekk war na koy sàmm ndax dafa bokk ci li nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ëllëg daf ñu koy laaj te mel na ni ñu bari sàgg nañ lool àqi dëkkandoo te lu mat a bàyyi xel lu mat a fonk la bu baax a baax di ko bàyyi xel bu baax fexe di góorgóorlu ci say dëkkandoo ba doo leen ameel àq loolu am solo la di góorgóorlu fexe ba di wattandiku ameel àq say dëkkandoo ndax bokk na ci ëllëg li suñu borom di laaj waaye ñi nga xam ne sax dañuy lor seeni dëkkandoo itam am na ay mbugal yu tar yoo xam ne mi ngi leen di xaar kon nañu góorgóorlu wattandiku ak i dëkkandoo bu baax ñor gu mu ñor suñu borom moo tax mu tudd ko ci alxuraan wax ñu sàmmonteeg ak i dëkkandoo bu ñu demee ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci surat Nisaa yi bokk na ci li yàlla digle ci aaya boobu ñuy jokk suñuy dëkkandoo wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanaw wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa jaari zil qurba wal jaari junub wa saahibil janbi wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana muxtaalan faxuura aaya boobu suñ borom tudd na ci mbir yu bari bokk na ca na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara te ngeen rafetal seen digganteeg seen ñaari waajur waaye te ngeen di jokk ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak yatim yi maanaam jirim yi waaye itam ngeen di jokk ak mbokk waaye itam mbokk nag lu yaatu la mbokk lu yaatu la mbokk ki nga xam ne sax danga ànd ak moom di tukki jàppal ne waxtu woo ngeen di tukki waxtu diggante bu gàtt boobu ngay defe moom mbokk la ci yow bul ko lor ci làmmiñ bul ko lor ci say loxo ki nga toogal ba keroog ngay teqali ko moom mbokk la ki nga bokkal am réew mbokk la ki nga bokkal ab dëkk mbokk la ki nga bokkal ab gox mbokk la rawatina ki nga xam ne nag dangaa dëkk ak moom nga xam ne imma benn ngeen jëllu ay kër wala nga lang mu ay kër mu nekk sa wetu ndeyjoor wala sa wetu càmmoñ wala mu féete la kanam wala mu féete la gannaaw ñooñu war ngay sàmm àq ji dox sa diggante ak moom wala sax nga dëkk ak moom ci genn kër imma benn ñaare mën ngaa luye ci kër gi mu luye ci kër gi wala sax ngeen daje woon fa loolu lépp jàppal ne waxtu woowee ay dëkkandoo ngeen moytuwul koo lor kon lu dëkkandoo lu mat a sàmm la bu baax a baax ndax bokk na ci li ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiis yu baree bari ci wàllu aqu dëkkandoo bokk na ci lam wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaari hadiis boobu imaamu muslim andi na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm bés mujj ba nay rafetal jëmee ci ay dëkkandoom am na beneen hadiis boo xam ne dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaaruhu ku gëm yàlla gëm bés mujj ba bul lor sa dëkkandoo am na hadiis boo xam ne itam sunu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma zaala jibrilu yusini ila bil jaari xataa zannantu annahu sa yurasu nee na hadiis boobu imam Buxaari ak muslim yëpp andi nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril dañul di wàcc ne ma di ma dénk ne ma sa borom nee na ngay fonk dëkkandoo ba ma jàpp ne su ma faatoo dëkkandoo daf may doon bokki loolu dong doy na ci ruub dëkkandoo ñu xam ne kon lu mat a fonk la kon sa dëkkandoo li wolof di wax naan nit lu la mën a daal balaa say bokk ñëw say dëkkandoo ñooy njëkk a teew buñ la seetaanee say mbir yàqu kon nag war naa tax nit ki fonk ay dëkkandoo bu baax a baax a baax fexe di leen jokk
bokk na ci li war sa diggante moom nga leen di jokk su fekkee dañu am mbégte nga dem ndokkeel leen say dëkkandoo ku ci am mbégte nga ndokkeel ko ku ci am naqar nga dem jaal ko bokk ak moom naqar wa su feebaree nga dem seeti ko su fekkee yàlla wërsëgal na la itam nga di ko dimbali ndegam yaa ko tane bokk na ci li yonent bi dénkaane sax su fekkee da ngay togg ñam wu neex na nga baril bu fekkee ñam wa da ngay togg ndawal te ndawal ga bariwut na nga baril ñeex ma ngir loolu nget googu di sàlli di jóg ci kaw mën na am say dëkkandoo doo leen mën a tibbal doo leen mën a may ca ndawal ga waaye ñeex ma mën nga leen ca may ngir rek amaana loola mën naa nekk seenu xel yooyu yëpp day wane rek ne dëkkandoo daa mat di fonk di ko bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci ba tey ci li war ci ñu wattandiku aqi dëkkandoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne ki nga xamante dafay lor ay dëkkandoom kooku day du dugg aljana kii lor ay dëkkandoom wala mu ñaaw làmmeñ wala mu leen di indil ay fitna kooku du dugg aljana hadis booba tey imam muslim indi na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen hadis itam wax ne na ngeen di góorgóorlu ci fonk seeni dëkkandoo na ngeen di góorgóorlu ci fonk seeni dëkkandoo ab jaam day saa boo xam ne am nañu mu dëkkal nay góorgóorlu leen fonk bu baax te bokk yi ñi nga xam ne dañuy lor seen dëkkandoo ëllëg yomal xiyaam bu ñu dekkee du ñu am ay loxo du ñu am ay tànk dañuy bërëngu noonu rek ci xaaxaam beeg dégg yi ak rabb yi mu leen di jam ñu uti bés ci taxawaay ba kon nañu wattandiku di lor suñuy dëkkandoo kon nañu fonk suñuy dëkkandoo loolu mën a jokk say dëkkandoo nga góorgóorlu ci bu baax a baax bokk na ci li ñuy laaj ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatullah